bi fi des benn rek la ñu yeewee ko ndax wax yi dafa bëri ci jamono yi ci mbiru ñaari julli yi duma ci sori te bugguma ci sax di ci àddu ndax li tax dafa bëri ku mel ni man damaa weex donc bu ma waxee dañuy naan daam ñu muy gaaral daam ñu muy wax daam ñu muy nàngal daam ñu muy tooñ daam ñu muy tudd li ci jiitu mooy man du ma télécommande nit du toll fële di ma bës waxeel nii defeel nii wala nii nga war a def déedéet man li may wax daf may engagé direct buñ ma ci wooyee suba kanamu procureur dinaa ci jaar ne man maa ko wax kenn du ma waxloo kenn du ma defloo kenn du ma ne nangam ak nangam dinaa diisoo nag kilifa yu mag yi fi nekk yépp amul ku ma dul diisoo te man xalaatu ñëpp laa doy lu ma nar a def dinaa woo góor gi dinaa woo oustaz dinaa woo suma mag ñu baax ñi dinaa woo sumay oustaz dinaa woo nangam ak nangam ndax yonent yàlla moo ko wax wa amruhum shura baynahum dee leen diisoo maam Hamma da doon wax ne kilifa bu toogee ren ba déwén juumul dafa fekk mag ñu baax ñu ko wër ñoom la Abdou Khadir Dieng yàlla fay alxaaji Modou Ndaw alxaaji Waagaan fàttewuma leen kon wax ci du tax ma wax ci du taxit ma bañ ci wax lu ma ci war a wax dinaa ko ci wax lu ma ci warul waxit dinaa ci maam détails yi ak commentaire du ma ci dugg waaye li ma bëgg yéen taalibe ngeen xam mooy njabootu Cheikh Mouhidine di ay doomam wala ay taalibeem seen xam-xam li ñu xam gis weer moo ci gën a tuuti loolu bëgg na ñëpp xam Cheikh Mouhidine ñi mu jur ba ki mujjee juddu ci biir këram di caatam boo ko fëggee guddi sax ne ko wan la weer bi toll mu ne la fii ak fii la toll donc ñun du loolu mooy suñu problème waxuma ko ngir gaaral pour mu leer waxuma ko ngir tooñ waxuma ko ngir dugg ci ay 18 ay doomu aadama déedéet musuma wax ne nañu julli wala nañu woor damay julli laay wax damay woor duma woo kenn kon li ma bëgg nañu gën a dal nañu gën a maandu nañu gën a dal nañu gën a maandu man sama jëmm amul lu ma mënul encaisser lu suma yaram mënul encaisser suma jom mën na ko encaisser suma yaram lu mënul encaisser suma jom mën na ko encaisser ci fànn bu nekk plan bu nekk moo xam saaga la moo xam lu munti doon gis ngeen ñaari fan yi ci réseaux sociaux bi dañ ma ñaanal ba ma tooy xet dama ne amin li tax it ñàkk dégg la boromam dafa dugal audio wax fi may naan kennal ngir yàlla waruñoo kennal kenn ku dul yàlla mu jël ko ne man damay diingat ñi ñi sellal damay diingat ñi ñi nàngam wax ma ci lu ko neex man yooyu dérangé wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ dof la yonent bi nee nañ àndul ak xelam yonent bi nee nañ dafay tërëf nee nañ Ablaay du baayam yaa xaytu malaana man mën naa dégg lu ëpp loolu mënuma ko foofu rek laa bëgg ngeen ne foofu jëf lu bari wax lu ndaw foofu laa bëgg ñu féetee foofu jëf lu bari wax lu ndaw suñuy wax na néew suñuy jëf bari fi ñu jëm li ñu fay xaar du tel du ne ci internet bi di ngalaw yi du ne ci rajo yi di tontal sëriñ bi bu mu noppaloo am na ñu bari ci ay kilifa dañoo def ay vidéo di ko ci diikat d'accord na ak moom lii d'accorduma ak moom lii d'accord na ak moom lii di wax di ko ci ŋàññi yaakaaroon ne man dinaa jël suma temps di tontante loolu man aw ma temps boobu man on accélère la cadence on accélère la cadence man lii la mooy li ñu sëriñ bi bàyyee ñu fexe ba loolu mu mucc ay mu mën a egg fi ñu ko soxla loolu nag wax ju bëri du ko may jotaayu yàgg yi bu dul sunna yu mu fi bàyyi mënoon naa gën a gàtt ndax fi ngeen amatul leneen lu ngeen di jàng amul ku dund ak sëriñ bi déglu waxtaanam jotaay ak moom dangaa ŋas ba noppi doomu aadama bu ŋasee mooy wàlle waaye kenn dootu ko wàll yéen ñëpp fees ngeen teg da ngeen duy bay roogaat ci fànn gu nekk fànnu xam-xam fànnu ñor
fànn yeewute yarte comportement man gisuma ci taalibe sëriñ bi lu ma leen di xeebee gisuma ko. léeg-léeg nag yenn rëcc du ci ñàkk mën na nekk ci man mën na nekk ci keneen waaye na ngeen xam ne yéen ñëpp da ngeen duy ba fees tepp ni ngeen duyee nii ba fees tepp noonu ngeen di duyee ba fees tepp it ci fànn gu munti doon. bu dee alal di ngeen ko am bu leen yàkkamti bu dee tur di ngeen ko am bu leen yàkkamti bu dee ay soxna di ngeen ko am bu leen yàkkamti bu dee ay doom di ngeen ko am bu leen yàkkamti man ki ma mënul ñaanal wala ki ma mënul garanti mooy ki nga xam ne dafay découragé man kuy découragé mënuma ko ñaanal kuy découragé mënuma koo soññ kuy découragé mënuñu ànd ak moom. bu leen yàkkamti bu leen xeeb bi leen yàlla jox na ngeen gëm yàlla te gëm li leen yàlla jox na ngeen gëm yàlla te gëm li leen yàlla jox yéen kenn ku mu doon ci yéen ay candidat ngeen man ngeen tabax jamono man ngeen ko defar man nguur saagawuma nguur xasuma nguur daanuwuma ci kaw nguur terrorisé wu ma waxuma leen lu ñaaw damay wax dëggu yàlla ku ko jël fi mu la neexee nga jëlee ko fi mu la neexee rek man stabilité moo ma ñor moo ma ñor dëkk bu am stabilité ndaw yu mën a réussir seen ndaw lii moo ma ekkiti waaye du contre du wax ju bon du wax safaan yàlla nañu yàlla dimbale ya rabbi yàlla na yàlla yiir yàlla na yàlla kattanal yàlla na yàlla dooleel liggéey bi suñu liggéey la ñun ñëpp na ngeen ko def si yéen ñëpp seen liggéey na ngeen xam ne du cheikh moo nekk ci bopp bi rek ni ma nekkee ci bopp bi yéen it noonu ngeen nekkee ci bopp bi ndax ñun ñëpp tey suñu yéenee mooy mission bi fi sëriñ bi bàyyoon mu wéy ba faaw te loolu dafay wéy ba ilaa yawmil qiyaama allahumma salli ala sayyidina muhammad